kudon latte fali de ngo yangi frotta ya jabaru yexuna appamand la bo xamni ni bu efficace ci ko am ay problème articulation da nga am yex yu metti ndigul yu metti om yu metti mo xam rhumatisme la wala baye ko ci AVC wala sax nga jele ko ci arthrose degluma mané bo amé fièvre cheytane mbassay cieur bagn degluma bo joggé ci accident sax yaram yaqku degluma pamat ya jabaru frotta la bo xamni foko ray mu sedd yaram bu fasu fitiku metit bu newon ci yow taggo ak yow kay ma wax la secret yex yu bagn ya jabaru ñewna wotel 77 677 77 08 ba legui di ko xamni di jambar wax fa deug yalla ci bam cey tollu yakarna ni mbeur mu toll na balla gay ku ko ñeuk deglu muñal jambar ga ci lamb ji mu isa puy ak def yenen jalor aussi isa ma ngi leni wa ma la fay ginaa sunu yalla juñu sallallahu alayhi wasallam di ñaan nañu ginaa du ñepp yalla yar xajina ñaan reew mi jamm ñaan daal na bëpp di ñaan nañu tudd hôpital yalla yalla fa gëte mbokk di ngeen ne ko yalla gëne len di nuyu sama grand khadim sama amad dem sama rak Yaay Njay, Abdoulaye Njay, sama gars yi di nuyu Christian rek ak Mo Njay, Alan Njay di len siaru baax di nuyu tamit kene fi tax ñu ñew Keba Kante siaru baax di nuyu baax mo di nuyu tamit sama kilifa Amal Sen Babacar Bac di nuyu siaru ñep kep kep état bu ma lay nuyu ci siaru lan la mëna japp tay ci téway wi fi ci bëssu Keba Kante wa Keba dafa am programme nit am na droit wax lu ñu xalaat quoi nit ndax réew ñëpp ko bok réew mi nañ bay ni ci wax xalaatam nit ñi taxaw naan li mo tax non non fi ko am droit wax xalaat légui aduna leen ñu doxale mu neex ko quoi xam nga lan tay sama waxe sama xalaat ñi ni intérêt tax wa dëgg mu lek fa ñu wala di waxe ko fa ñu di waxe fi dama ya sugu may wax rek ñi taxaw saga mbeuri man da man limay neex way bëgg na nit ci saga nit sama saga mo neex da jakaw ni saga bu mo neex ay dañu sam nek yar na paraw du saga da yomb ñin mbeuri ñi ma sha Allah sonko ak ku fuma neex ak la ma sha Allah ku nu wo ngi dem ñin ñi nak ñuy and ak kenn ki ak ñin ñi sa ñoy Senegal ñin lol yalla def ñin askan wi ñoo ñoo xor ñu nak president wax dañuy dem ya ndeg ñu demé wax lu ñu xala ñu wax te ñu ma sha Allah ñew waxu ñuy kan jappale ma ñu wax lu fa nikay ñu ci ay tabak mo ñu bind ya ndeg fi ko nak mu dara fa rako neex fi fa rako ma xatal crime la ndax crime la dede wa lek ñin ay na sa amna ñu am droit fa rako sal man mi ma gis Allah faral nepp moko man ma gis Allah faral man nepp mom dama na fa nga jant man ma gis Allah faral man mom ko ko ma ragal yene butu man dama ragal luma ne luma santi lay wax kon fimni li sénégalais yi don xaar ask nga wax maki amo droit am troisième mandat mu melna yow kon tu défends le contraire quand même da ngay wax alors mo deggu français mu melne kon yow fimne da nga gëm ni maki amna droit am ñettelu mandat wa ndax nga man yoy man xomay dara man bañ ñaka man nguur dunduluma man xolaar no da xoro ko man neex lolu min ma ka téré man dama ñak dundu man am leblu ma damay dem gi so bëru ma ci gigi ma ngi sant yalla bu baax ngi ñu wax rek man xolaar su ma neex ni ma gala xolaar kam man fi dara kum ndax nga ñu xex waaw man la ragal mo gëndu mo ba fa ni sa ka singol ba ni waxe ni ma sha Allah xol ndema nak ala sey ñoro man nit la amna droit tek xol akkan lu bëgg mo def ko askan ni akkan Senegal ñoo ñoo moy gënal lu mo nam ci aduna xol akkan lu bëgg mo def ko mo ma koy def yegoon nga wote bi nga xamni maki wo nek wote nako avant dem gi guy man guy gi dama dégg wax man ay réma japp sax guy gi sama rakal man ko nuy mé man guy gi man dama jaxam man ndax man mom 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 mo wax ba ka man bon lo ma jaxal quoi motax dal ni so xam dal mo mel ñepp di mel quoi mais vraiment dal mo lo wax la bes la yalla yalla soppi jikko yi quoi nit ñi yalla na yalla soppi jikko nit ñi deug aduna mu jikko nga la jox ni xexa do signer do dara mu dem ngeen waxandi kaddu du dañ mais legi wax ni do ñu dox ni xexa ay wol 5 temps mais formulaire sankon nga nit ñi legi sen jikko yaqku na legi isa demon na dama na gay tay mu melna dem gi xana mom ngay défendre motax kay nga da nga japp ni dem gi da nga wara dem wala amna sénégalais yo xamni don japp ni ba ngeen démé waron ngeen wax ak Macky Sall ci yi xew justice be ci man joxna mo wax man da nga na ñu da wax nga wara man da won na mé légui tay bo don wax ak Macky lan nga koy wax man luma wax man Macky luma ngeen di ko wax man Macky ñu di ko sant di ko ñaanal jamm di ko ñaanal Sénégal gep ñaan ci réew mi jamm
ñoo politiciens yi lumay ñika wax ñom ñom lay wax ñom xamni man ku do magi sa walu mak man ñoo politiciens mom ñu Sénégal Sénégal politiciens mom ñika Sénégal ñep ko bok ku na xam wala kon no xol ni waxtane mu rafet quoi lu lay wax makek ñuy xexal géopolitique politiciens mom ñu Sénégal na leer quoi ma bëgg ni ñu Sénégal te du gumu sa mom Sénégal askan rek mom yaay ndeg kon ñoo politiciens ñoo tutu nañ ci na jëm xol ni waxtane seen jëm rafet quoi ñu ñëw doxalé mu rafet yaa ndeg ménam baay ci digi faré ñi tax on ko xor fa baaxo dafa rek am ya baax buñ fay dégg ñu fay dégg may da pass kuno sami lool gassal mo do lool ak jota xam xawma leen nak dégg na ci leele ma man mom kam lo yor ma man dund ma man mom wala gam ñu ja am joxe nañu 5 millions joxe nañu 2 millions pour xani mo wax lam la mais wa ni dal xamna ni dal aduna lu lay def ak ta question quoi sama ñu ko lay ci loxo kan lan ko def mon xawma sax damay deg rumeur man am na xam dox ma sax damay deg rumeur quoi man bëgg na lepp lu aduna tak sama loxo ni est ce que joxul non non mon lepp lu wax na waguma nekul leer mon xam wax mon mom dimay wax xolama ki wala ki yalla set motax mo do mo wax luma wuur dama wax di lamato te luma la wax so mo ngon mo ngi do jige ma nga gam so nexe xamni deugal mais da xamna ni di nuyu tamit sama mbokk wa ngor yi ak problème gaay yi vraiment luma na xaru la na jema xol rofate xamni tamit jam mo gën lu jam jam ak gam ta rew mi ñu fa ko bok yaa ndeg na jema xol waxtane ñu jëm fekk ci gaay yi jamm salam mo gën quoi wax ka jamm rek mo fi am solo waaw am ñu japp sénégalais yi bok ci li ni metitlu muy mbeur yi nga xamni dañuy doon nerve yi ne lo fa lam am na ci kan ba may xale ko la ñaan ak benen kan bi ay nerve na nga kon dañ bay yoy nga nit on dal na sénégal ya xadra mon yom na quoi dañ bay lool adof so ba legi fi ko na amu droit jël ko neex nga adam mom mais gaay tam na ko pungar ñu nit ni ko pungaral ngandam ngand rek ñu am mbeur la on ñu bay lool mo ri ay nowul man way man ak xex la fay nga may xex ku lan xalatu ko aduna ma man ar garde li def gëna li wax ni mo gën ñep japp na ni mo gëna wex ci aduna mu tawajulo ma xaram garde man ma tay ma xex garde te yalla xane musuma xul nit eh nit kesso da ngay jël ni ngay do nit ñep lan man ko dof ci do xex ñew lamb ja yow ñi ngay xex lu ngay do lu ngay do lan ku lan man jumu ko ma jott aduna dama do lo sama askan ñu ko jël faatu dara jëral mu ko mu dara saadu kama Sénégal la am yaa ndeg réew mi da na xol ñu jé waxtané élection yi mu rafet que le meilleur gagne isa dama ko do moy ay ki da wara bokk ki du bokk man loolu andu ci man waaw ñan jëm xol daan ñu mëna bokk ñu bokk ñu bolé xéb carte lo ko carte negul ay wax ñaaw tax taxolu sagni taxol ñu fal la rew mi liggey moy taxaxolu ak yalla dogo ci dina yalla kon rafet quoi waaw kon tay mu melna yaangi défendre candidature Ousmane Sonko ndax jamono ji mom la ni téré bok man de nga mol la man deug la défendre deug doxal Sonko doxal ma yaande mol la non la ñi anda ñi jëm organiser élection yi premier gagne yaande man jëgë fi jëm doxal ki won deug la deug xam nga deug mu lay wax man kon makki ngay wax mu bayyi sonko mu bok wa dama la xaa dama dama la man deug la deug ki meuna tey ñepp nak makki la mo makki mu gatte xam nga dama mu tey Ibrahim Sonko yalla moy programme man bayyi makki yalla moy programme na su morom moy xol li mo dara c'est ça boy am combat da ngay entraîner nak man wa yalla joxe nam ta doon combat da ngay entraîner dama dim wax la ñaan mu entraîner ke da dama morom da ngay morom entraîner ñew entraîner da ñu dan mo combat bi gëna entraîner la gëna ñak barke alcorane garim combat bi gëna sonu gën ci resa bop gën ci finance lu ne gën ci def ci la daanu barke alcorane garim nu mi dewe non da nga mol la wa mo dama yalla moy mi ne combat mo non nit dina mo rengal ni sama ni way di ko way la daanu kon do non da nga mol la barke mohammed kon mo do da nga mol la billahi wallahi mo ko mo gor na ma da fi sama dina ndax gëm gëm woni man sama gëm na man nekul ci lamay bi la ne intérieur bi dëna bala ne quoi ne ko lo wax ni war sa wax bu ma sama man dégg la ak ma di wax sax bu ma sa di wax man
aduna ci dama ni wala ñe ngeen nekké ni di liggéey ma sha Allah yalla yalla jappal li da sen tay am sen tele bop yalla yalla def ya ma am yalla dimbalé da ngay xey so bu nga di dangi dangi nit tok mu tok téléphone bi liggéey ma damay tok fi liggéey ci xaliss to dama pousé d'accord waaw sama ni lay tok ta sama vente lo war ka xol di liggéey sama business sama problème dur may ñew ñu dé non ko dé manam té liggéey bu jaar yoll la dé manam ku nekk la yalla doxal fi ngay tok tok di business business nga jax auto nga tok nangam amna auto sangam amna téré sangam ya ndég dur ñu xalé bu jibo nga dem avay xalé mu gis mu leer isa dafa jubilé wala da nga dég da nga jubilé yow non may laaj da nga jubilé yow la laaj wa kon kan mo né ci kanam isa fim do mon may jokel la boy nga jokel ñu ngi wax ñu may combat mo wëru lu ñu may combat mais combat yi kasse may fay ma la dawul boko bëré xatay do jëne tangal mu jeex mo day tur kasse la mo ko jël mais ça est ce que doko bëré pour gëna woné wat tamit nak fim toll ni ya soxla woné mo gëna urante mo wasal ni ñu xamno bari wasal bu ñu xam mo mais tamit ñu xam ni doole jeng fi ba legi saway doole ji d'accord mais liggey da fi solo dara liggey bu ñu contant do am dara pour lan xatuma ko neewul la man do dépend na fay urante ken no dama man dama pour fay bari assalam mo beure beure ñi xofi mo assalam dafa ñu jatt xaj lamb ñu len mo demé nen rek mais lamb ñu jaron émotion heure bi man heure bi ko ma ñi xam ëri ko may ñax man dama la dem entraînement 2 heures ci ngor jëré na bop mais lamb ñak jaara mo dama xawat pause kaddu gu mu jigi moy rim am jamm rek amin ya tam dina ci tamit ngeen baal ma ni wax deug tamit mo ngeen jëw journal ci bëna tam ñoom seen ni nga wax ci yaax jëw woné li taw ri taw rew jëru woné dañ ko yaakar rek wa na dag mo dafa nang rek waxtan rek sooy man amna émission amone amna gaay dama dogana di man ma dogana bi diggu roje man ni gaay ni journal ni wax rek xam ki da contant man xef da sey contant non dama li man da rek quoi ni gaay dama xexé da sey contant way da journal bi mun ah gaay diré dama ay wa li deug re li non nit rew ñepp ko bok ya xam rew ci takke da ngi ci genn la nga sa bop jam mo gën ay ci jam ñam ni dama jëm ka ñam continuer fi ko ya xam rew ci takke yo nga ne ci jam nang sa bop wala ngi kon yeen am ngeen le yalla may ci rew mi kuy yak mi sama plan jikke sama wax lu yak jarul woné ok té mu so moko journal ñu la jëna for mais na deug alu yalla man da sox deug yalla sama deug journal ni di wax lu di saga man duma ko woné té ji ni di wax lu sama ko xone waju duma neex duma ko woné da fi gën saga sa baye do journal mu saga sa baye ne gën ka télé do gën deug alu yalla parce que ñuy saga yépp ay kilifa non man da sama ko journaliste yi saga nit duma ko tek ci aduna duma bëgg ay vie dama tak duma ko def lu yaq jorul tek ma ngay wone lu baax te yalla sama la lay yëk ci kaw da lay yëk ci kay mo ngi dara aduna mo solo quoi di ñaan réew mi jamm di ñaan réew mi jamm kepp no yaq réew mi nak yalla bako fekke subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ku doon laajte faali dee ngo yangi frotte ya jabaru yeksina appamand la bo xamni ni bu efficace ci ko am ay problème articulation da nga am yex yu metti ndig luy metti om yu metti mo xam rhumatisme la wala baye ko ci AVC wala sax nga jele ko ci arthrose degluma mané bo amé febaru sheytane mbassay cieur bagn degluma bo joge ci accident sax yaram yaqku degluma pamat ya jabaru frotte la bo xamni foko ray mu sedd yaram bu fasu fecciku metit bu newon ci yow taggo ak yow kay ma wax la secret yakh yi bagn ya jabaru ñewna wotel 77 677 77 08